Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. lii mu la ubbee yàlla na doon xéewal ci yow lii mu la ubbee yàlla na doon barke ci yow lii mu la ubbee yàlla na doon sutura ci yow lii mu la ubbee yàlla na doon kattan ci yow waaye nag yàlla na doon wér ci yow yàlla na yàlla doon gudd fan ci yow ak ñi nga àndal ak sa ndey ju baax kon fa tabaarakallaahu ne ñëpp xéewlu nga xam ne maam Ndiaye ak xewle te maam Ndiaye bu xewlee ñëpp wuy si ko kon yàlla yàlla barkeel lépp Issa kàddu gaa ngi noonu daa am kilifa bi moom bëgg ma bëgg a présenté Sëriñ Modou Khary yàlla baax mi nga xamante ni moo ñëw wàcc alxuraan bi Sëriñ Modou Khary mi nga xamante ni yàlla baax moom mi nga xamante ni moo ñëw jàng alxuraan bi di kilifa di imam waaye di sëriñ kon doom jii tey moo fomp say rom nga yëkkati la yëkkati drapeau bi ba ñëpp gis ko kon maam Ndiaye sa ndey ju baax ji liggéeyal na la loo xam ne tey jii foo daagu ñëpp naw loo kon nag du koy ñaanal yàlla nga fekkee njëriñu maam Ndiaye nag nga lekk ci ba doy ci barke Sëñ Fallu nga lekk ci ba doy ci barke Sëñ Fallu ndax sa taxawaay ak tamit nii nga wuufee maam Ndiaye waaye nag nga bokk nag uuf koog njaboot bi yëpp jël maam Ndiaye nag partagé ko ci jullit yàlla yëpp kon di lii nga def jëloo maam Ndiaye rek jël ko datañ ko teg ko ci kawet waaye daf ko jël na ko maam Ndiaye maa la jur kat waaye yow doomu réew mi la moom it mu xam ne doomu réew mi la mu ànd ak ñëpp ci réew mi nag di liggéey liggéey bu am solo di liggéey liggéey bu am maana di liggéey liggéey boo xam ne julliti yàlla yëpp soxla nañ ko ndax ginnaaw yàlla ak yonent bi képp koo xam ne yaa ngi ci réewu Sénégal xam nga turu Maam Ndiaye Savon ndax di koy rafet yi ak ngor gi ak nangoo liggéey gi ak am jom bi kon fa tubaarakallaahu dañ koy ñaanal yàlla moom baayam bu baax bi yàlla na la yàlla jàppale leen lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf tabaarakallaahu yéen lu ngeen def rek noonu la ubbi leen ouverture bi fa tabaarakallaahu ñii nag ñooy ay waajuram yu fa tabaarakallaahu baayam ñëw nag ànd ak délégation boo xam ne ñun ñëpp teg nañ ci sunu bët fa tabaarakallaahu maam Ndiaye jiite lépp nag waaye nag te terele ko Sëriñ Fallu kon yàlla na yàlla dolli barke bi waaye Abdou Aziz maam Ndiaye daa def léegi lu daw sama yaram daa woo baayam ne ko kay ubbil ma la ko baayam la woo ne ko kay ubbil ma baayam mi ngi noonu di jël kon baayam mooy ñëpp li nga xamante ne mooy teraanga Sëriñ Fallu Abdou Aziz waaxul tuuti maam Ndiaye dafa woo baayam ñëw mu ne ko ubbil baayam ubbi ko kon lii dafay wane ne rek am na fu mu teg ay waajuram lii dafay wane ne ku am kilifa la lii dafay wane ne doom ju bëgg waajuram waaye nag sëriñ bi wàcce kaamel bi dina Abdou Aziz Mariama Traoré bu toogee ne di yaay Maam Ndiaye Savon di ko xamante ni dama ni doom ju baax ndey ju baax alxuraan dafa ni wa'budullaaha wa laa tushriku bihi shay'an wa bil waalidayni ihsaana kon yaayu ndey
bu toogee lii di sunu yaay lii lépp yow la. animateur may na ma ñëw lii yëpp yow la ndax tey alxuraan dafa nii yaay ju baax mooy jur doom ju baax Mame Ndiaye tey ku ne bëgg na koo jur ku ne bëgg na koo jur maa la ko wax tey ku baax ci réew mi ku am cër ci réew mi bëgg na jur Mame Ndiaye nii ndax jigéen ju mën góor la di koo xamante ni empreinte marqué na ko ci réew mi dafa war ni xale yi affaire bi liggéey gëm sa bopp la loolu la wane Mame Ndiaye dafa ñëw fekk fi nit ñi ne leen lii gëm sa bopp la écarté boppam ba ñëpp xam ko waaye mu takku ci lu jub nag ndax léeg-léeg nga écarté sa bopp ñëpp xam la fekk ca lañ la xam jugul waaye léeg-léeg nga écarté sa bopp teg sa bopp ca lañ la xam dafa jub lii lépp yow a gis nga bis bi tey yow la Mame Ndiaye xam na kañ lay am bis bu demee ba am doom di taxaw di def bis lu mel nii ci boppam. kii màggalu sëñ Fallou gi li ñuy wax tungu ne du teew ñu netaal te bu ñu nee diw baax na ñu ni ndax mbokk yaa ko wax ku ne gis na kii toog di wayjuru Mame Ndiaye Savon yaakaar naa ci sama micro bi rek lay waxee mu defoon fi benn vidéo boo xamante ni di def ay seede ci doomam ñu bari vidéo boobu touché leen tey bu ñëwaatee ci màggal gi nag ànd ak ay mbokkam ñëw gungeel doomam wax dëgg yàlla nag du ñàkk mu sànni ci ay kàddu yaay nuyu naa la. maa ngi lay fay guy gi ñu ngi sant yàlla bu baax. mais maman nii nga def. waa nii laa def rek ci sama bisu doom ji kontaan rek macha allah waaw kay parce que daaw defoon na ko ren ñu defaat ko nii Alaaji Fàllu moom ku koy lebal na nga ko lebal lu baax ndax loo ko lebal dalay fay waaw may koy sant nag di ko gërëm bu baax a baax kontaan ci moom trop maam mënuma koo fay bañ nañ ko ba dañ naan maam man moom laa bëgg loolu àdduna yëpp xam na ko parce que fi ma teg la maam daf maa bëgg safoo ma faale woo ma ba àdduna bi yëpp xam loolu ma koy sant di ko gërëm di ko ñaanal rek barke Seydina Muhammad ñaan du doy chaque jour maa ngi koy ñaanal nee naa ko demal ca kaw ca kanam bu ragal dara gàcce ngaalaama parce que lekkoo dara bàyyi say famille kenn xiifu kenn marul barke Seydina Muhammad papaam gërëm na ko man mii ji ndayam tamit gërëm naa ko trop barke Sëñ Tuubaa maam jaaxaluma billaahi jaaxaluma benn yoon ma kontaan ci moom nag bisam bii yàlla na yokk ba mu yëg ko lépp lu mu am ren bu déwénee yàlla na yokk ba àdduna bi yëpp teg ci seen bët parce que barke Sëñ Tuubaa ca kaw ca kanam rek billaahi mooy li ma ko wax rek gàcce ngaalaama. tey maam bés bi doon bés boo xamante ne nii bés bu mu fonk la ñu gis coono yi nga xamante ne tamit da koy def donte borom bés bi it lépp loo ko ci defal rek daanaka fayoo ko maam geste yi muy def ci bés bi di jël ay teraanga di ko indi di ci daj ay coono ngir daagu digganteem ak sëñ Fallou yow miy waajuram lan ngeen ci mën a wax. digganteem ak sëñ Fallou moom dafa yàgg parce que bi mu amulee dara la bëggoon sëñ Fallou te yàlla rek tax ba léegi nii gàcce ngaalaama lu mu am rek yàlla ak yonent bi. ak ñaanu waajur ak ñaanu baay ak ñaanu Alaaji Fàllu Mbàkke ak mbokkam yi barke Sëñ Tuubaa maam lekkul dara bàyyi benn mbokkam yëpp ko gërëm billaahi li muy def nii ci mbokkam yi la ko njëkkee ñëpp lay defal maam bàyyiwul kenn maam daal dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam ak kanam loolu lañ koy ñaanal. xam naa ne bu ma soree yaay moom tam mu tuuraay xéewal d'accord lan ngay wax sa mbokk yi nga xamante ni ñëw nañ tamit accompagner la say jigéen ñi nga dendal ñëw ànd ak yow aussi tamit. kii moom sama ami d'enfant la ñun ñoo bokkoon fi ñuy sëy yàlla boole ñu ñuy ànd te yàlla rek tax muy Jeyna mi ma koy sant di ko gërëm ku baax la kii sama rakk la ñoo bokk nday ak baay maanaam topp sax si man am na ko topp ci man ba pare muy doog a topp moom mooy yaayu Faat Kiné mi ngeen di dégg mu yëkkati Faat Kiné nag may ma ko te yàlla rek tax te yàqu ci dara xoolu si dara billaahi. xaar ma ñëw ci yow Jeyna looy wax ci bés bi tey. bés bi de xanaa kontaan ci di ñaan yàlla ñu commencé bisimilah rahmaani rahim jeexal ko ci alhamdulilah rabil alamin di sant bu baax miis te xam ne wax dëgg fa yàlla liggéeyam wallu si na ndax bu dee coono rek daj na ko te xamoon na ne lii yàlla dina ko fay miis bu amuloon doom du ñuy tudd ci àdduna man ma xaaj te xam ne say dara jaru ko fi macha allah tubaarkàlla mu nekk nit ku baax maam ku ko gis kaf nga koy gisee ci écran mais nit ku baax la te ji koy baax boobu ci yaayam ji la ko jëlee nekk nit ku mën a sëy nag di sëykat dëgg di sëykat pur ndax yaayam sëy rek la xam yàlla nag mooy weddi lépp ba yàlla dogal tii tey jii mu am mais macha allah tubaarkàlla di ko ñaanal rek mu koy def ay ati at ci daraja yonent bi sëñ Fallou bi mu woote mu yokkal ko ay xéewalam lu bare maam nag ay mbokkam gërëm nañ ko de barki sëriñ Babacar Si ay mbokkam ba ko njëkk a gërëm nag keneen doo ko gërëm
donc mu ngi li ñuy wax ni diw bu ñu nee baax na ndax mbokk yaa ko wax góor gi ñu gis tey Mame Ndiaye di seen doom ñu gis du ma ni coono waaye gestes yi nga xamante ni daf koy def ci bés bii nii yéen ñi nga xam ne yéen ay waajuram lan ngeen ci mën a wax. maam xanaa nekk suñu doom ju baax rek nekk ab jullit di taalibe wax dëgg fi yàlla bu taxawee nii tey def Kazu Rajab bi def na lu war a def ndax ay waajuram ñi ko meññ ak maam ñi ko meññ ci diine lañ ko xamee nitu diine la diine moo jur moo ay maamam lañu ay baayam nitu diine lañu kii nag moo ko papaam la du ma ci wax sore ci dama koy jox ñu koy wax Thierno Seydou Dia di magu papaam kon nag Thierno góor gi tey seen doom dëgg ma tànt bu mel nii mu di bésu Sëñ Fallou ñu gis gestes yi nga xam ne daf koy def aussi tamit yéen ñi di ay waajuram boo leen déggee à chaque fois ñuy wax ci seen doom yow mi nga xam ne yéen ay waajuram lan ngeen ci mën a wax maam kaay nii. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatu gannaaw gu ñuy sante yàlla julli ci yonent bi ñu ngi leen di nuyu di ziar ñëpp xanaa kay di gërëm suñu doom bi di Mame Ndiaye ndax Mame Ndiaye maag baayam ñoo bokk benn baay yaa ngi dégg ñi dëkk nag ci dëkk bu ñuy wax Leeraabe moom mii foofu la soqeekoo Leeraabe donc nekk ay maamam nekk ay hafiz alquran maamam yi ñu koy wax béy di penda donc su defee lii duñu bett ndax fu mu juddoo la ci deret bu mu juddoo la Mame Ndiaye nag ñu ngi koy gërëm du ko sant ndax wax dëgg yàlla mu ngi béy waaram ci xeet bi ci lépp ndax ñu ngi koy dégg gis ay action yu muy def donc ñu ngi koy gërëm du ko sant ndax lii su ko defee war nañu ñun ñu fekkee ko ci teew ci ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax mu ngi taxaw ay mbokkam mu ngi taxaw baayam bii baayam jooyul dara ay mbokkam jooyul dara ci mbokk yaayam aussi la même chose kon nag ñu koy ñaanal yàlla li mu bëgg yàlla na ko yàlla may ci barke yonent bi ci barke Sëñ Fallu mii waaw loolu rek laa amoon lu ma leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. papa tey sa doom li nga xamante ne organisé na ko dooree woon ko ci mburoog chocolat ba tey muy yeewu ay 5 nag ak ay ginaar ak xar yow mi nga xamante ne yaa ko jur lan nga ñu mën a wax ci sa doom ji. waaw buñ sante yàlla ba pare julli ci yonent bi waaw ñu ngi koy gërëm di gërëm yàlla di gërëm yonent bi mais bëggoon naa nga may ma wax ak tuuti sama mbokk tukulóor yi ba pare parce que mbeɗe salmin moon anda o ko biye moon emin jetta Allah emin jettamo parce que ko cukalel moƴƴo waaw li ma wax ci tukulóor mooy moom xale bu baax la parce que bu baaxul woon ay mbokkam yi ay samay mbokk yëpp duñ taxaw mais samay mbokk yëpp gis nañ li muy jëf ci man kon nag jërëjëf lu ma koy ñaanal mooy gudd fan ak yàlla sàmm ko rek loolu la lu ci des moom jarut a ñaanal parce que xale bu baax la bu yaru la liggéey rek la bëgg naka jekk ba muy xale ba léegi dafa bëgg a nekk kenn li mu bëgg li yoon bi mu nekk ci yàlla na ko ci yàlla jàppale te lii muy def yàlla na ko ci yàlla dooleel waaw suñ borom moo yore doole yàlla na ko yàlla doole ci barke salaatu fatiha maa ngi koy ñaan. tey maam. Adja ñëwal kaay. Adja naa nga. maam de wax na dëgg papa wax na léegi maam ku baax la doom bu baax la ñëpp a ko ñaanal wax dëgg yàlla dañ koy ñaanal rek doom nag doo ko gërëm doo ko teel a gërëm danga koy ñaanal yàlla waaw ci kaw ci kanam rek maam moom bu soobee yàlla amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am yàlla na ko yàlla aar yàlla suturaal ko nag toppatoo na ay waajuram papam xiiful maru raflewul yaa ngi dégg ay rakkam tamit toppatoo na ñëpp bàyyiwul kenn diw nag nee nañ ndax baax na ñu ne ndax mbokk yee ko wax moom nag ay mbokkam a ko wax ay mbokkam a ko wax wax dëgg yàlla maam ku baax la kaa gis say waajur damaa kontaan ndax nit amul ku dul mbokkam. lii tamit day firndeel que ni maam kilifa gi muy wax à chaque fois tey man firndeel naa ko ndax say waajur déplacé wu ñëw ànd ak seen i mbokk ñëw gunge la ci bés bi donc nit ku am kilifa nga man mën naa ko seede tey waaw damay kontaan rek comme li may wax chaque jour rek bu nit ñi di wut alal wutal nit ñi ndax boo leen amee am alal te man tukulóor laa te dama cee fier ndax fu ma toog dama koy wax dama leen naan Leeraabe laa dëkk Elimaan yaay sama maam nit nag balaa nga koo xam ay mbokkam taxaw maa ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal yàlla jàmm ak salaam yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam may leen gudd fan ak wér gu yaram bañ leen di weer ak a weeri kontaan naa trop xaw ma lu may wax fa dëgg yàlla ki sama maam. salaamaaleykum waaw man xanaa di ko rafetlu rek man kii bi ma koy bëgg boobu xaw ma ne sax mbokk la di ko suivre tout le temps sama doom yi bëgg ko boobu xaw ma ne woon sax mbokk la par la suite laa ko xam mais nag man wujjam laa
mujj nag xam nga du wax ci moroomu kii wam waaye nag n'empêche xam naa ne daal am na ngërëmu waajur loolu moom lu ma leer la parce que ay waajuram dañuy wax may dégg xale nag bu amee ngërëmu waajur tegi ci yoon rawatina mu nekk taal bi Serigne Fallou bu mu ragal bu mu tiit ca kaw ca kanam yal na ko yàlla suturaal. moom defagul dara yow yaa def lépp yàlla nga fi yàgg te wér ndax sëy gis nga jigéen kuy sëy bu ne war ngaa am résultat. Abdoul Aziz dama ne jigéen suñ ko bayee may bu njëkk dañ koo jox convocation bi dañ koy valider suñ ko demee ba valider sa jàkka ja dañ koy defee rek xale bi day sëy xale bi bu sëyee dañ koy dugal sàmbaram mooy ko son su fa juree doom ju mel ni Ndeye Ndiaye Savon mii mooy nekk avocat am lay bu mu kéem kon tey ki la layet nekk sa avocat tey mooy Mame Ndiaye la nga doon def ci biir néegu baayam leer na la nga doon sëmbat sëy ba nga doon sëmbat leer na la nga doon def ak baayam ci lu baax leer na ndax tey moom mooy confirmation bi yàlla nga fi yàgg yàlla nga fi wéer ñun maman yu mel nii lañ soxla ndax ñun fi ngi jural lu baax lañ bëgg ndax boo juree lu baax jural ko sama réew mi yëpp nga ko jural ndax tey Mame Ndiaye fu mu taxaw sigil seen askan tey fu mu taxaw sigil la tey fu mu taxaw ma ne sama yaay mooy kan tey Macky Sall mii tey bu taxawee tey bàyyam la ñuy war mooy kan tey Mame Ndiaye fu mu taxaw yéen ñu waay kan yàlla sa fan gudd ñun nag bippee gu ñu ba léegi dama bu nga ñëw bippe ñu nag ndax xam nga ni bu yokk ba mu yàgg ñu bippe la day daal di neex. xam nga lu tax moom dafa fomp ronga ñu ndeyam yi di Mame Ndiaye ndax dafa fomp ronga ñu ndeyam ndax ndeyam dafa liggéey ci kër baayam ba tax du dox ndax li nga liggéey fa tabaarakallaahu dafa doon loo xam ne yaa ko liggéey ba koy liggéey mu metti lool waaye da ngaa toog ndax nit nag buy muñ résultat ba dina jot bis jot mu taxawal taxawaay bu mel nii ba ñëpp naw waaye ba koy liggéey mu ñëwoon waaye tey ay xaqataay laa fi ree ndax lu tax ku ne bëgg ngaa jur Mame Ndiaye tey nag li tax ñu bëgg koo jur yaa ko liggéeyal ci jom ak fulla ak ngor ak diine toog ci kër baayam naaj fekk la fa daw fekk la fa lépp fekk la fa waaye nga toog ci sutura ak ngor ba li fekk la fa kon doom jii tey moo fomp say rongañ yëkkati la yëkkati drapeau bi ba ñëpp gis ko kon Mame Ndiaye sa ndey ju baax ji liggéeyal na la loo xam ne tey jii foo daagu ñëpp naw loo kon nag du koy ñaanal yàlla nga fekk njëriñu Mame Ndiaye nag nga lekk ci ba doy ci barke Sëñ Fallu nga lekk ci ba doy lisaan aw xufubin bi xayri waqfin aw idxaamin bi xayri mudxamin aw izhaarin bi xayri bayaanin aw maddin aw tashdidin aw hamzatin aw jazmin aw i'raabin bi xayri makaan faktubu minna ala tamaami wal kamaali wal muhasabi min kulli ilhaan faghfir lana ya rabbana ya sayyidana la tu'akhidhna ya mawlana urzuqna fadla man qara'ahu mu'addiyan haqqahu ma'a al-a'da'i wal qalbi wal lisaan wa hab lana bil khayri was sa'adata wal bisharata wal aman ولا تحتم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.